مدحت النبي المنتخى النور أسمانا لوجهه رحيم لم يصل خط رحمانا مدحت نبي المنتخى النور أسمانا لوجهه رحيم لم يصل خط رحمانا حماني هني شيطاني والدر مالكين بجاي سفين خادني من إحسانا. Bonjour à tous et à toutes. Merci d'être venu répondre à notre invitation aujourd'hui dans les locaux de Creative Studio, qui est une agence de communication de la place. Donc aujourd'hui nous avons notre ami et Mboku Talibé qui s'appelle Babacar Diouf qui sort son album aujourd'hui. Donc on a voulu le faire ici en toute sobriété dans l'agence pour pouvoir lancer cet album-là. C'est un album spirituel. Babacar Diouf, c'est un Nongo Tarbiya. Pour ceux qui ne connaissent pas le terme Nongo Tarbiya, c'est des gens que Serigne Saliou a pris sous sa coupole. Et pour certains et pour plusieurs, c'est dès le bas âge. Babacar Diouf est entré au Dara de Ndjouroul quand il avait 7 ans. C'était en 1993. C'était au Dara de Ndjouroul. Il en est sorti le 11 avril 2009. Vous voyez que il y a tout un compagnonnage excusez-moi, qu'il a eu avec Serigne Saliou. Dès l'âge de 7 ans, il est rentré dans le Dara et c'est là où il a mémorisé le Coran. Il a mémorisé tout le Coran. Et c'est un jeune que vous voyez là, il a 28 ans. Il a mémorisé tout le Coran et il a appris et mémorisé aussi beaucoup des panégyriques de Serigne Touba. Il y a un bloc que Serigne Saliou a donné à Cheikh Béthio et lui il l'a aussi mémorisé. Et en 2003 aussi, il fait son pacte d'allégeance à Cheikh Béthio Thioune. Donc durant tout son parcours dans les Dara de Serigne Saliou, il a aussi rencontré Cheikh Béthio, auquel il a fait son pacte d'allégeance en 2003. Donc et il a reçu aussi une mission auprès de Serigne Saliou d'apprendre les khasaïd et de les faire transmettre. Voici une mission noble que Serigne Saliou lui a transmise et qu'il a le devoir de le faire. Il avait sorti un premier single l'année dernière, mais cette année, on a voulu faire quelque chose d'assez professionnel quand même, parce que je tiens à insister sur cet aspect-là. Pourquoi le faire professionnel? Parce que j'ai remarqué que les chanteurs, enfin ceux qui sont dans les chants religieux ne se soucient pas de l'aspect esthétique de leur production. Ils vont en salle d'enregistrement, ils enregistrent et comme ça ils mettent les produits sur le marché. Donc moi j'ai dit à Babacar, on va en faire un produit de qualité. Pourquoi? Parce que déjà moi qui est agence de communication, qui dirige agence de communication, je suis aussi un talibé de Serigne Touba. Donc mis à part tout ça, j'ai le droit et je me réserve ce droit-là de lui faire quelque chose de qualité. D'accord? Donc c'est pour ça aussi qu'on a voulu faire de la qualité, c'est-à-dire la production. Lui faire une belle affiche, lui trouver un nom, lui faire des pochettes de CD. Et aussi, vous verrez, quand vous prendrez le CD, vous verrez que le CD est gravé. On a imprimé dessus, on a fait l'impression dessus. Donc, tout ceci pour montrer qu'on a vraiment misé sur la qualité du produit. Et ça, on ne le fait pas pour gagner de l'argent. Parce qu'on parle de Serigne Touba. On parle aussi des khasaïd de Serigne Touba. Donc, on ne le fait pas pour l'argent. On le fait pour œuvrer pour Serigne Touba. Donc, voici le sens noble de cette action-là. Ben, il se trouve qu'il y a des coûts de production. C'est pour ça qu'on va monnayer
par rapport à ce CD-là, qui sera monnaie à 2000 francs, qui n'est rien du tout. Ce sera une participation symbolique pour ce CD. Mais on n'a pas fait ce CD pour gagner de l'argent. On a fait ce CD pour pouvoir perpétuer les khassaïs de Serigne Touba. Pour que quiconque l'entende au moins dise aujourd'hui, ah franchement, Babacar, merci parce que ce tube Rafarna, par exemple, je n'ai pas eu cette terre-là voilà. Donc ça, j'insiste sur cet aspect-là. Donc voici en gros ce que je voulais dire sur la production et un peu sur Babacar. Donc voilà. jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou Cheikh Béthio jaamu Serigne Saliou yàlla na fi yàgg lool te wér ñu ñaanal Cheikh Béthio jaamu Serigne Saliou yàgg fi lool te wér di ñaanal Serigne Cheikh mu Serigne Saliou ak njabootu Serigne Saliou yëpp suñu borom yàggal leen fi barke xaside yi waaw cassette bi moom ni ko Ousmane waxee rek moom moo ñu jàppale ci cassette bi ñu fas yéene ko yaatal ndax li tax yaatal gi mooy sëñ bi dañoo def ñu doon ay jànkatu xasida yoo xam ni ci ndimbalam la daanaka lu ñu xam ci xasida rek lépp daara ja lañ ko xamee sama benn mag bu tudd Abdou Khadir Jiili moo ma daan jàngal foofu bi mu wàccee ma am keneen ku ma doon yeggali ci sama njàng ku tudd Abdoulaat Ndiaye ak sëñ Saliou Faye tamit ñu ma jàppale ci njàng mi lañ waaye tamit suñu boroom xéwale ma Serigne Saliou doon ku bëgg xasida lool ba pare amoon ay daaj yoo xam ne moom moo ko tànnaloon boppam lu mel ni waa kër sëñ Massamba ak daaju sëñ Cissé yi loolu dafa bañoon rajo sax ci daara yi waaye dafa jël rajo daal ne nañ ko indi ci daara yi pour ñuy répéter daaj yooyu mu wax sëñ bi nag dimbali woon ñu ci lool nga xam ne daanañ am tawféexu mu woo ñu ci daara ja nit jëlee ñu fa ñu ñëw mu indi ñu ba ci moom ñu toog di ko jàngal xasida nga xam ni dañ daan taxaw nii di jàng xasida ba ci maanaam dimbali woon nañu tamit ba fu ñu mësaan taxaw ci biti buñ jàngee mu tijji bunt bi wooñu waaw nga xam ni defal na ma ci ay xéewal yu bari ak maanaam ñu bari tamit seede nañ ko jox na ma ci ay barkeelu te it noonu la ma ko waxee woon del jàng xasida yi te di ko jàngale la ma waxoon ne ma dee ko yaatal te cassette bi damaa jàpp ni ci yaatal la bokk maa foofu rek lañ sukkandiku ba jéem ko génnee nii waaw Rafana yi fukki bunt la yoo xam ni sëñ bi moo ko def ci sas bi maanaam sas bi dafa doon xasida yoo xam ni Sëriñ Saliou moo ko tuddee sas wi sas mooy loo xam ne moom lañ gàdd maam gàll sa ndodd maam loo xam ni dafa waxoon ni képp koo xam ne jàng nga ko jeexal nga ko la ma la sasoon sama diggante yow wàcc na jeexal nga ko loolu moo tudd sas waaw loolu moo tudd sas woowu nag wax nañ ni moom moo sàkkoon ci sëñ Abdoulaat mu am ay xasida yu mu ko sélectionné ci daare kaamil daal di ko koy indil bokk na ci ay jës boog mooy mu xaddamaat ma faar ñaan mi daal di xasida yu bëri waaye yii nag dafa nekk yoo xam ni ay 10 bunt la sëñ bi dajale leen ñu téye leen daaju Rafana yi ndax ñoom ñëpp ñoo tegaloo fukki bunt la maanaam bunt yu nekk ak ni ko sëñ bi tënkee am na ci juróom yoo xam ni weeru safar la ko tënkee mooy weeru màggal gi waaw am na ci yeneen yoo xam ne tamit benn boo xam ne bi nga xam ne mooy biñ ne ci bopp bi Rafana la tudd boobu sëñ bi mi ngi ko tënkee ak weeru gàmmu gi yemaas soxna bi ka mi ngi ko tënkee ak ay alxuraan bi ci topp di ma daxtu nabiyam taxaanoor asmaana mi ngi ko tënkee weeru muharram di mooy weeru tamxarit beneen bi mooy xëdaan yi hum fi xaalidoona ay alxuraan la beneen bi di muhammadul muazzam di maxawta boobu maam da cee tagg yonent bi yi ci des nag yeneen juróomi yooyu ay safar lañ yoo xam ni weeru màggal gi maam la ko tënkee. Monsieur Kébé, Abdoulaye Kébé, SenTV.info. Voilà. Tout à l'heure, vous avez dit que l'album comporte uniquement 2 titres. Pourquoi ce choix de 2 titres?
C'est ça ma question. D'ordinaire, on voit des albums avec 7 voire 8 titres. Pourquoi lui, il a choisi 2 titres? Bon, c'est ça ma question. Je me présente, c'est Moustapha Thioune, journaliste reporter à FM Sénégal. Effectivement, en fait, je salue l'initiative que vous avez entreprise par rapport à cet album. En fait, ma question, c'est en fait, quels sont vos projets par rapport à la promotion de cet album? Certes, vous avez avancé une seule cause, c'est-à-dire en l'occurrence Serigne Touba, parce que vous êtes des condisciples. Mais est-ce qu'en fait, vous avez pensé par rapport aux revenus financiers de Babacar Diouf? Ensuite, la deuxième question, c'est par rapport à votre agence de communication, à savoir Creative Studio. En fait, quels sont vos projets, surtout sur la musique spirituelle, comme vous l'avez annoncé, qui commence à avoir je veux dire une baisse, une manque de visibilité sur la scène médiatique? Je vous remercie. Abdoulaye Kane, journaliste, banlieueinfo.com. Alors j'ai 2 questions. Bu njëkk bi mooy benn laaj bi damay wax wolof quoi pour nga mën comprendre. Laaj bu njëkk bi mooy wolofal bi yow yaa ko bind wala da nga jël bindu sëñ bi nga def ko ci wolof. Deuxième mooy bi ngay wax tënk kan moo tënk di ngay wax ni sëñ Touba bind moo tënk kii wala sëñ Saliou moo tënk bindu sëñ Touba yi dama bëggoon mu leer quoi sama bopp. Merci. Donc voilà, en ce qui concerne l'agence de communication Creative Studio, c'est une agence de communication de la place qui est là, qui est spécialisée dans les arts graphiques, dans la communication en général, la production audiovisuelle, l'impression graphique, mais surtout l'événementiel. On a eu pas mal de projets qu'on a eu à faire ici récemment, il y a 2 mois. Mais pourquoi j'ai fait, en fait je ne l'avais pas encore jamais fait par rapport à une production d'une musique spirituelle. Pourquoi je l'ai fait? J'ai donné les raisons particulières au début. C'est que parce que Babacar, c'est un condisciple à moi. Et que moi, j'ai une agence de communication et j'ai envie de œuvrer pour Serigne Touba. Donc, ne serait-ce que par rapport à cet aspect-là, j'ai décidé de lui faire la production et la promotion de son album. On lui a concocté tout un bon plan de communication par rapport à lui. Donc la presse écrite, la presse audiovisuelle. Et aussi, on prévoit de lui faire une tournée. Même si c'est en Europe, en Italie, on a déjà pris des contacts avec un Dara qui est là-bas pour pouvoir venir aussi se produire là-bas. morceau yi ñaar la benn bi xasida la benn bi olofal moo tax mu nekk ñaar waaye ci biir xasida gi dafa am ay bunt yu bari yoo xam ne 10 bunt la boo xam ne bu ñu ko doon def ay titre mën na nekk 10 ak 11 bii di olofal bi waaw waaye lépp xasida gi yëpp lañ boole mu nekk benn titre ak olofal bi waaw bunt bu nekk 12 bayit la bunt bu nekk 12 bayit la muy 10 bunt nga boole ko waaw loolu mooy xasida gi xam naa lépp dina nekk ay 53 minutes lépp 53 minutes la kon xam naa xasida gi mooy war a nekk 45 wala 40 yooyu waaw ci xayma. waaw loolu su ma ko doon tënk mooy Sëñ Tuubaa la ci ëpp mi ngi ciy wax digganteem ak suñu boroom ak digganteem ak nasaraani ak maanaam moom maanaam njariñ li mu doon Sëñ Tuubaa njariñ li mu doon moom lay wax. lii maam fii mu toll nii aajam may ko su doon dund tamit junni at am nañu dund junni at yoo xam ni Sëñ Tuubaa fii mu toll ci yàlla ñoom tolluñ fa looloo waral mu ne ibaadaatu naafaaxat ibaadaatu xayrina wa billaahi min iblis sama zikri husna sama jaamu yàlla moo féete kaw bépp jaamu yàlla ku dul man te ci alxuraan laa dàqee seytaane ñaareel ba tamit wax na ni tuwasilu aqlaami ilallaahi aabidan bilaa xalwatin wallaahu abxaa kama axnaa mooy ci njariñ li nga xam ni moom la dafa wax ni xam nga suñu borom dafa wàccee nit ak jinne fii ci àdduna pour ñu jaamu ko suñu borom nag dani wàccee naa leen ci àdduna waaye na ngeen dellu si waat kenn ku nekk sa ruu na mu setee woon ba ma lay indi àdduna na nga fexe ba booy ñibbisi waat ci man sa ruu na setee noonu Sëñ Tuubaa nag ci la wax ni tuwasilu aqlaami ilallaahi aabidan bilaa xalwatin wala abxaa kama axnaa képp koo xam ni jàpp nga ci sama xaside yi di nga yegg ci yàlla lu dul ngay dugg xalwa te yegg ci yàlla ñun ñëpp kenn ku nekk moo la tax a ñëw fii moo xam nga xam ko wala nga bañ koo xam waaye kenn ku nekk yegg ci yàlla la suñu borom sant beneen bi nga xam ne moo nekk digganteem ak suñu borom loolu ak may la
lim ne katabtu wa inni shakirun lastu shastika xanni masa anillahu ishana mu ne maa ngi bind de waaye jàmbatuma ndax man yitte yu ma am su nekkee sama xel balaa ma kaa wax suñu borom fajal ma samay aajo. beneen bi mu ne ya ni yardwaan min kulli wijhatin wali xiida yum nu zikri wal xatti wal xalam loolu amul kenn ku ko mës a am ci àdduna. loolu mooy koo gis ci àdduna li ko indi mooy ngërëmal yàlla saa bu xëyee ci lay nekk moo waral julli yeeg jaamu yàlla boo gis yaa ngi ñaan suñu borom bég ci yow ba gërëm la. Sëñ Tuubaa dafa wax ne nag man ngërëmal yàlla moo may wër di ma doxee wet gu ne saa yu ma doxee dajeeg ngërëmal yàlla ne ngërëmal yàlla ci man moo may sàkku waaw. beneen bi tamit nee na li yan xaada hindal bahr maarumtu bi radaa woyn xaada siran ismi bin nasri wan nasmi dafa wax ni suñu borom dafa am ñu ne suñu borom am na téeméeri tur nag juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yi 99 yi la feeñal benn ba nag ba manqué mooy xool ku ko neex mu xamal ko waaye boobu yii ngay gis yëpp ay melo la waaye boobu mooy tur wi dëgg-dëgg moo tax ñu ne ismullahi ansam boobu boo ko tuddee ci jëmmam ji direct lay dal loolu doo ci ñaan mukk suñu borom di delloo sa ñaan suñ Tuubaa dafa wax ne mbóot moom nag suñu borom defal na ko ci biir xasida yi waaw loolu maam ci tënk mooy daa jërfanaa yi sama mbokk taalibe kuñ naan sëñ Mandumbe Caam moom it jànkatu xasida la ci daara ji la nekkoon moom it ku sëñ bi ràññee ci njàng la ak way moo ko bind jox ma ko ma way ko waaw moo bind olofal bi waaye maa fent daaj bi way ko waaw ni ko sëñ bi bindee rek lañ ko jàngee ndax noonu lañ ko Serigne Saliou jàngale woon Serigne Saliou loolu la bëggoon ci xasida da daan wax ni maanaam jarul neexal jarul def dara maanaam kenn ku nekk maanaam lim la royloo rek la bëgg ñu jàng ko ndax soo seetee ñi nga xam ne ñoom la ñu royloo mooy daan jàngal Sëñ Tuubaa te ñooñu seenum njàng bu dee baat ñoo ko gën a naqari ci yoonu murit waaye ñoo dàq jàng ci yoonu murit kon loolu njàng ma la sëñ bi bëgg ci njàng ma mooy njàng mu dëggu ak mu tegu ci yoon waaw te it Sëñ Tuubaa xéewala nañ ci daanañ ko jàngee nii waaw mu nangu ko te it defal ñu ci lu nekk tamit waaw te it neewoon nañu na yaatu te jàpp naa ni maam comme ni ma ko waxee woon sànq lii ci yaatal gi la bokk ndax dane ma woon ci làmmiñam dee ko jàng te di ko jàngale nit defaluma lu ma gënal jàng xasida ci sama daara yi moo tax nag te dane mu ne na yaatu googu nag damaa jàpp ni maam lii ci xeeti yaatal la bokk waaw di wane ni moom mii kat daa jébalu ci Cheikh Béthio man mii tamit taalibe Serigne Béthio laa je suis un cantakon donc loolu c'est une parenthèse pour dire la relation particulière que le Cheikh a par rapport ak Serigne Saliou ndax moom mii ba mu jébaloo ci Cheikh bi c'était en 2003 ci daara ja ba mu ñëwoon di ko wax ba Serigne bi Cheikh bi ni ko yow man ak yow ñoo bokk Serigne waaw loolu lépp waaw te moo leen yóbbu daara ji tamit loolu lépp ay firnde la ci le Cheikh ci jamono ji nu mel mu jëli ay ndaw yu mel ni ñun yoo xam ni mosuñu xam sax luy baax di siin waaye muy jéem a def ci ñoom xam-xam suñu borom ak liggéey loolu c'est une parenthèse bu ma rek doon bëgg souligner par rapport ak loolu. ma tudd Xaadim Kan maa ngi leen di jaar wér di jaar sëñ Babacar su mbokk taalibe man dama amoon benn question bi ma koy laaj ndax damay fekk fi ñu toll maam ñu ma doon wax ci wàllu sas bi ma dégg mu mel ni album bi ñaari titre la génne te booy xool sas bi ab lim la léegi moom dama ko doon laaj ndax moom dafa daa namm ab ndorteel ci maam limu sas bi maam tàmbalee ci daaji rafanaay comme ni mu ko waxee ndax dafay continuer wala boog luy yem fii la loolu question la boo xamante ne dama ko koy laaj ndax dafa jubloo jël sas bi yëpp def ko ay album yoo xamante ne dinañ ci mën a maam mbokk taalibe dinañ ci gën a mën a maam miin sas bi waaw loolu daal moo nekkoon sama question boo xamante ne bëgg naa mu leeral ma ko ndax luy yem fii la wala dafa bëgg a jël dafa bëgg a promouvoir sas bi yëpp ba pare expliquer tamit murid yi sas bi maam essence bi ndax day doon loo xamante ni ci sas bi rek la yem wala yeneen xasida yi ndax booy xool sas bi dëgg la am na ci yoo partie yoo xamante ni suñ mbokk taalibe yi ñu am na ci xasida yi ci nekk yoo xam ne ñu ngi koy yëkkati am na ci yeneen xasida yoo xamuñ ko am na ci yeneen xasida yoo xamante ni tamit ñu ngi koy jàng te nekkul ci sas bi ndax Babacar Diouf moom day yem ci sas bi rek wala day def ak yeneen ci yeneen xasida yi loolu laa bëggoon mu leeral na. damay njëkk tontu suñu Ousmane
bi ñu ko sëñ bi digalee léegi de boobu sax fekkoon na avant sëñ bi di ñu ko digal fekkoon na ñu am ab kuréel daara ja kuréel bu ndaw léegi damaa doon jàng ci biti mu woo ma bi ma noppee mu ne ma sama boolu bopp baa ngi nee cere jaa ngi nii ñeex maa ngi nii sif ci loo doy ta nga reer ma reer ba noppi mu woo Saal Jaxate daal di ko ne dama nga indil ma ñaari yére ci biir mu andil ko mu ne ko bii ban la mu ne ko bii abbaaya la mu ne ko andil mu jox ko sëñ bi teg ci kawam mu tàllalaat ko beneen mu ne ko bii ban la mu ne ko bii abbaaya la abbaaya ak simis alaaji mu ne ko andil mu andi sëñ bi daal di koy baxañ daal di ma koy jox ba ma nangoo waaye bàyyiwul mu ne ma fonk gi nga fonk xasida yi moo tax ma jox la pour nga barkeeloo ko soo demee xasida yi na yaatu dee ko jàng te di ko jàngale waaye lu jiitu loolu yoroon naa ab kuréel daara ja waaye boobu maa ngi doo ko sos ma ne ko man sax am naa ay gone yu ma yor daara ja ña ngay jàng mu ne mbaa mën nañ jàng ma ne ko waaw mën nañ ko lool sax ndax boobu ñu ngi doog a commencé te damaa jàpp ni moom lu mu dégg moo gën lu mu déggul comme dégg na ni gone ya mën nañ jàng rek kon xëy na maanaam gone yi joxe ci mën jàng waaye boobu ñu ngi doog a dal ma ne ko waaye nag damaa bëgg ay xasida yu ndaw yoo xam ni moom la ñuy commencé di jàng mu ne ma yow loo ma ci laaj ma jox la ko après ci laa ko ni gis bu laa bëgg bu ndaw mawaahibu ma faatul jinaan midaadi ak mu xaddamaat ma ne ko juróomi téere yooyu benn bu ne ñaar fukk laa ci bëgg mu ne ma yow boo loo ci laaj ma jox la ko léegi nag ci la ma booleeg Seexuna mu jox ma Seexuna mi nga xam ne moo yoroon caabi téere yi mu jox ma ko waaw ba fi mu ne nii sax maanaam mbuus ga ma ko sëñ bi joxoon mi ngi ma denc fi mu ne nii waaye tamit boobu tamit bi bañ nekkee daara ja la ci lañ nekk ba ni ñu wàccee ñibbisi fii biñ ñibbisee fii tamit bëri na ci ñoo xam ne ñu ngi leen di jàngal ba fi mu ne nii ñu wax ak yow yor naa ñeenti kuréel waaw yor naa ñeenti kuréel yoo xam ni am na ci ay ñoo xam ne ay cantaakoon lañ am na ci ñoo xam ne duñu ay cantaakoon am na ci tamit kuréelu soxna bu ma yor bu waa Mermoz am na tamit ñeneen ñoo xam ni maanaam suñu mbokki taalibe lañ yoo xam ne ak koo xam ni daayira bi mu yor benn donga tarbiya moo ko sos ma leen di répéteel am na ci tamit ñenn ñi nga xam ni benn yoo xam duñu ay kuréel yoo xam dañuy ñëw ci kër ga ñuy jàng si am na ci koo xam ni sax daaw la commencé waaye sëñ bi defal nañu tawféex ba ren jii maam at lëm sëkk la jeexal sas bi moom jeexal na sas bi waaw kooku suñu saal ndiim lañ koy wax géej waaye la dëkk waaw suñu xaadim li mu wax ci sas bi loolu dëgg la maanaam suñu yéene mooy sas bi lañ bëgg njëkke ba pare ndax mooy lu ñu sëñ bi sas ba pare loolu lañ bëgg njëkk a defar ba pare maanaam daa jër fanaa yi benn buntu la ci maanaam bu fekkoon lu ñu leen di kii benn xasida la ci léegi buñ noppee incha allah dinañ seet daaju yaamu krimat yi après jës bu après mooy après mu xaddamaat dañoo bëgg sas bi yëpp incha allah bu neexee Serigne Saliou ñu jàng ko ñëpp di ko mën a am ci lu leer ndax xasida yi sax liñ ci gën a posé pour ñu enregistré ko maanaam da cee am ñoo xam ni dañuy jékki-jékki woo ma ne ma man kat ci yow laa répété rum naa wala ci yow laa répété wala xadd karam naa yu xasida yu bëri ñoom dañ koy bëgg répété ci koo xam ne maanaam njàngam xaw naa set tuuti ñoom nee nañ paa bi mën nañ ko répété waaye paa bi sëñ Siise da cee bëri ay juum am ak ay band yu dagg ak yooyu tamit maanaam aal yoo nekkoon maanaam da koy xaw a wàññi maanaam duñ comprendre juum bi nan lañ ko war a defaree wala duñ comprendre maanaam paa bi kaset bu dagg bi ñoom nan lañ ko lijjantee waaye comme sëñ bi dimbali nañ ñu ci ba jàngoon nañ ko daara ja ba maîtriser ko moo tax saa buñ ko enregistré ñu ci bëri di ci répété di ci roy waaw madaxtu nabil muntaxa noora asmaana li wajhi rahimin lam yasal xattu rahmaana madaxtu nabil muntaxa noora asmaana li wajhi rahimin lam yasal xattu rahmaana xamaani hani sheytaani wa durri maliki bijaayi safin xaadani min ihsaana raditu anil
الباخي وعن خير خلقه وفي مدي جاوزت كحبا وسانا رفعت إلى المختار لله مدة مدادي وأقلامي ولي ظان ميزانا محى الله أمرادناني بجايه كما لي سوى قلبي نفى الله أحسانا محمد المختار ماهن ومكرم عليه صلاة الله ما دام مغوانا داني إلى مدينة بحب ذاته عليه سلام الله ما حسط رضوانا حماني إلهي بالنبي عن مدرة ولي طيب المختار بالله أوتانا إذا قلت للمختار بالله خدمة كفاني به باقي شقاء وشيطانا حمدت على المختار رب الذي مهان ويا بنات ساتي ولي خاد خفرانا مع الله قصد الدر نهوي بجاه من إليه به أوصلت ما فاق جيرانا دعاني لإقدامي نبيه بذاته بحب رحيم لم يصل خط رحمانا atal suñu jëf defal ba ñuy safee ka saf mindee fi yaakaar sak jëf sa jëf ji rekk a am solo sëriñ bi yaatal suñu jëf defal ba ñuy safee ka saf mindee fi yaakaar sak jëf sa jëf ji rekk a am solo leneen lu dul sa jëf ji tey yal na ko yàlla buur bi fay yow rekk yaa am li le fay keneen amul lu am solo sëriñ bi Tuubaa nga dëkkal murid yi yaa leen ko indil amul keneen ku ni dalal feneen fu ëpp fii solo ndeken daa amul solo ku am ko yaa jox ko solo sëriñ bu mag bee di solo murid yi nan def ko solo moo ami pàkk yi maye moo ami ñaan yu ni maye xal na yoon wa ni amee ngërëm li moo ko am solo